waaw asalaamaaleykum waa àdduna maa ngi ziar bu baax a baax di nuyu yéen ñëpp di xaw a jégalu nag si dog-dog yooyu nga xam ne ndeysaan xam naa problème connexion la parce que day def ay tentative connexion mooy nuyu nag les téléspectateurs di Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo tey nag ndeysaan dimanche la ma ñëw defal leen live en direct fii ci page Facebook Bëgg Ndongo di ci synchroniser ak chaîne télévision mag boobu di Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo kon dañuy ñëw rek tijjee Mame Cheikh Niang ci kanam ñëw indi son Ndongo Lo jàmm après tëjee ko may nuyu ñëpp nag nuyu nag suñu sëriñ Dame Diouf lambaay bi ma koy nuyu bu baax a baax lambaay ñaari yoon di bëggee ñëpp axalu Ndongo Lo ñëpp bàyyiwuma kenn monsieur Giraan maa lay bëggee yaa ngi ci biir ma lay bëggee bu baax a baax waaw gars yi ku dugg rek na partagé ku dugg rek partagé la vite fait ñu mën a waxtaan rek jàkkaarloo suñu biir dimanche fii ci studio Bëgg Ndongo TV international seen émission mag boobu di Ndongo Lo ba faw waaw ba tey tamit tey première partie bi maa ngi ko tijjee Mame Cheikh Niang ci kanam tuuti deuxième partie bi ma ñëw indi tamit Ndongo Lo mooy jàmm incha allah tamit ku ne xam ne réew mi léegi jàmm la soxla wax dëgg fa yàlla pay tamit yàlla wàcce na fi balaa nattu feebar bu am si muy coronavirus di Covid 19 wax dëgg fa yàlla tamit sonal nañu ñuy ñaan di lancer di sensibiliser tamit yàlla na yàlla def tamit mu jóge ci àdduna bi fépp monde bi fépp yàlla na ko yàlla si borom dàq mu jóge fa waaw réew mi ak àdduna bi ñëpp mën a amaat naataange ku nekk dellu sa liggéey waaw Sénégal jëm kanam mooy bëgg gars yi bu baax a baax xam naa si kanam sax deuxième partie bi daañu ñëw dugg si gën see yaatal Covid 19 dégage yàlla nañu ci yàlla musal mu yor ci mboolem jullit kon ku dugg rek partagé waaw ku dugg rek partagé ku dugg rek na partagé yow la sama yaay ma yaay boo yee ndeysaan partagé ku dugg rek na partagé rek ku dugg rek partagé mais respect ku dugg rek partagé yaay booy sama yaay daf ma daan nax di ma feccal waaw ndeysaan maa ngi seen ci online bi rek la grand maestro mi El Hadji Cheikh Diagne Naar di l'ambassadeur ci Ndongo Lo nekk grand bu baax a baax wax dëgg fa yàlla tamit di liggéey ci Ndongo Lo lu am solo wax dëgg fa yàlla ma koy bëggee bu baax a baax muy grand El Hadji Cheikh Diagne Naar maa lay bëggee de di wax ne mi tey maa ngi ñëw tijjee première partie bi Mame Cheikh Niang xam naa nag deuxième partie bi dama ñëw tey eggalee ko Ndongo Lo bi mu woyee jàmm nga xam ne son boobu sax mi ngi ko laay fa woon seen dëkk ba foofu di Mauritania woo ci jàmm wooy ci Mame Abdoul Aziz Dabakh bu daan ñaan day ñaan bay ñaanal njanaaw yi macha allah ci kanam maa ci ñëw mais nag première partie bi damaa ñëw rek tijjee Mame Cheikh Niang waaw ndeysaan grand Cheikh Diagne Naar moom tamit ndeysaan nekk ku baax di def liggéey bu am solo ci axalu Ndongo Lo beeg fépp nga xam ne moom la ñuy wax l'ambassadeur Ndongo Lo nekk président groupe VIP Mame Cheikh Niang famille waaw wax dëgg yàlla ñu tamit ñu nekk si biir Pa Abdou Thiat Mame Cheikh Niang Mbaye Thiam la porte-parole di groupe ak ñëpp ma lay bëgg bu baax a baax di bëgg nag suñu sëriñ Dame Diouf lambaay bi di wax nag saa su nekk ni lay amee ni lay demee saa su nekk seen émission Ndongo Lo ba faw di ci synchroniser ak chaîne bu mag boobu di Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo kon gars yi xool ku dugg rek partagé ku dugg séddaleel Cheikh Diagne Naar partagé séddaleel di nuyu nag waa Mauritania mu ne Mauritania rek fàttewuma Ibrahima borom Mauritania Cheikh Diagne Naar maa lay bëggal l'ambassadeur Ndongo Lo damay teg sa loxo nuyoo bi rek nga séddaleel ma ko waa Mauritania bi yëpp kon saa su nekk nii demee rek saa su nekk tous les dimanches live en direct sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international seen émission mag boobu di Ndongo Lo ba faw di ci synchroniser ak chaîne YouTube boobu di la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo di Bëgg Ndongo TV international kon Diagne Naar partagel Baye Diagne Naar déggal li Mame Cheikh Niang ci partagel
na wër rek séddale. Kiyaye nga sala njaay bul naan bul sango. Man naan duma sango. Ndeysaan Jaañ Naar maa lay ziar waaw ndeysaan oh Jaañ Naar tey waxtaan la rek. waaw ndeysaan yaa ngi bind nii merci bëggu ndongo l'international bi maam Cheikh Ñaa ca kaw ca kanam waa dëgg la yow mooy sa mébét Jaañ Naar yow ndeysaan mooy sa mébét gis naa ndeysaan partagé nga ko waaw noonu la Jaañ partagé rek mu wër xam naa nag li ma doon gën a neex na Cheikh Jaañ Naar mooy tey rek nga nekkoon Sénégal nekk ci studio bi nga toog ma toog rek ñu def live en direct mën a jàkkaarloo fan seeg ñëpp mais incha allah comme yaa ngi Mauritanie yaa tamit dara waaw sant yàlla rek di wax tamit seetaanal nga partagé macha allah gis naa nga partagé ko di la bëggee di la wax naka réew ma mbaa mu ngi am ak dal wax dëgg fa yàlla di wax tamit jàngoro yooyu nga xam tamit ndeysaan dafa ñoo sonal di coronavirus yàlla nañu ko bur laaw dàqal bu baax a baax Covid 19 coronavirus dégage yàlla na ko yàlla dégagé Mauritanie dégagé ko Sénégal dégagé ko ci monde beeg àdduna beeg ñëpp mais El Hadj Jaañ Naar xam naa si kanam dans quelques instants du yàgg dara damay ñëw indil la son Ndongo Lo bi mu woyee jàmm defoon nag live bi fële ca Mauritanie yaa woy ci jàmm woy ci maam Abdou Aziz Dabakh ak ñëpp parce que réew mi instant bi jàmm la soxla di bëgge ñëpp waaw di la bëgge bu baax a baax le président l'ambassadeur Ndongo Lo ma lay bëgge waaw di yokk maam Cheikh Ñaa bi rek ñu dem let's go ndeysaan partagé rek noonu rek la yaay booy yow la yaay booy yow la yaay waaw di bëgg nag ndeysaan ahlu Ndongo Lo ba ñëpp comme gars yi ndeysaan comme ni ko Cheikh Jaañ Naar defee rek gars yi ku dugg rek partagé comme ni ko Cheikh Jaañ Naar defee Jaañ Naar dafa dugg rek partagé ma bëgg nag gars yi ku dugg rek partagé parce que ñun ay fas Ndongo Lo ñun dañoo wax ñun li ñu xam mooy séddale lañu xam waaw moo tax gars yi ku dugg rek partagé di wax ba tey yéen a ngi ci émission boobu di émission Ndongo Lo ba faw tous les dimanches bëgg ndongo ñëw jàkkaarloo ak yéen defal leen ko di émission mag boobu ñëw nag def ko live en direct fii ci Facebook bi di ci synchroniser nag ak chaîne télévision mag boobu di Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo di wax ni toujours copier mais jamais égaler quand c'est important c'est sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international quand c'est des difficultés c'est sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international la chaîne parole de tous les ahlu Ndongo Lo waaw ndeysaan Jaañ Naar waaw maa lay bëggee gis naa nga aimé ko ndeysaan Jaañ Naar di la bëggee bu baax a baax xam naa damay daal di ñëw dugg ci son Ndongo Lo jàmm bi moom laa ñëw indi nii bu mu woyee jàmm bi parce que tamit ndeysaan tey moom il faut ñu àndandoo rek defandoo live fan direct waaw di wax tamit gars yi moom xam naa jot barul waaye tous les dimanches maa leen ko signal maa leen ko assuré incha allah dinaa ñëw def tamit live fan direct ci chaîne bii di mooy chaîne bi nga xam ne mooy chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international waaw di jéem rek la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo chargé de mission dëggal jubal leeral tous les dimanches day faral di am ma ñëw indi leen soowu jàmm rek di bëgg gars yi di wax tamit gars yi xoolal ñi may woo suuf nii dama nekk live en direct xam naa après rek da ngeen may ku bëgg a dugg rek mën nga ma woo ci 77 421 39 74 nga woo ma par on kii mais ba ma oowee ci Facebook bi nii rek ci daa defee live xam nga day coupé ma gis nag un grand maestro ba tey mi ngi ci online bi di ma seetaan muy un grand producteur un grand l'international ñu koy wax Laye Ananas borom Pikine nga xam ne suma juumalee yaakaar naa artistes yu bëri leen di yóbbu bitim réew ñu dem bitim réew ak monde beeg àdduna beeg ñëpp di fa def ay spectacle grand Laye ma lay bëggee bu baax a baax grand Laye Ananas ma lay bëggee waaw di la bëggee bu baax a baax di la wax yaa ngi tamit en direct sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo kon comme yaa ngi ci online bi partagé rek mu law mu dem jaajëf waaw ndeysaan jàmmi Sénégal instant bi jàmm la ñuy ñaan di wax tamit may lancé appel rek di wax ni artiste Sénégal yi laa bëgg tey tamit benn message boo xam ne damay waxtaan ak ñoom artistes yëpp su ma nee artiste Sénégal rek waaw ka ca kaw a kaw ba ci kii suuf
waaw ka ca cat ba ka ci bopp bi mu leen di lancer appel yéen wax tamit ni leen wax dëgg fa yàlla tamit coronavirus tiital na nit ñi coronavirus tax na wax dëgg fa yàlla nit di nga jóg sax bëgg a dem Louga mbaa nga bëgg a dem Kaolack tëj nañ frontière yi ndax coronavirus mbir mi tamit nekk mbir mu sérieux nekk mbir mu doy waar moom si du ay caaxaan du ay fo wax dëgg fa yàlla gis naa nag gars yi ay genre théâtre rek yenn affaire dañ ko jàppee mais mbir mi du noonu de mbir mu sérieux la xam nga lu dem ba nit sax dafay jógee génn àdduna nga gis ndeysaan kenn du dajaloo da ngay ñëw jaale dem nga xam ne loolu mbir mu sérieux la nga gis nit day ngénte kenn du ñëw day tudd rek ku ne dem nga xam ne lii mbir mu sérieux la mbir mu dem ba tëj ay jàkka tëj leneen la leneen nga xam ne kooku du ay caaxaan du sibaru du leneen mbir mu sérieux la xëy na lee man ngay musique di way sibaru comprendre nga indi say ambiance indi say clavier indi say harmonie ba mu saf mbalax ba mu saf comprendre nga woy li ngay woy lancer li ngay lancer mais bëgg naa tamit coronavirus suñu artistes sénégalais yi ndeysaan ñu si bëri nag dañoo jaarul école dañuy xëy taxale ko rek am xaalis am matériel rek def moo waral loolu mais dama bëgg suñu artistes sénégalais yi wax dëgg yàlla tamit mbir mi di mbiru coronavirus suñu koy woy tamit wax dëgg yàlla accord musique yi accord kundung yi nañ koy gën a wàññi comprendre nga buñ koy woy ñu woyee ko lu triste nga xam ne képp ku déglu son bi di nga xam ne kii kat lii muy woy ni ci xol la jóge bu lu triste la mais wax dëgg yàlla man damay déglu rajo te tamit gis naa gars yi ni ñu koy woyee mais da ngay gis ku jël clavier marimba teg indi harmonie teg comprendre nga indi batterie teg indi ay percus lu mat ay 6 percus sax teg di ko mbalax moo xam ne si day ànd ak fecc cëpp-cëpp te yaakaar naa bu ngeen xamoon feebar bi wala feebar bi ki koy woy wala tamit feebar bi ni corox nit jàpp ko di ngeen xam dëgg-dëgg feebar boobu nag yàlla nañ ci yàlla musal ci mboolem jullit ñu ko suñu borom tamit jot a teg yàlla nañu ko yàlla teggal ci monde beeg àdduna beeg fépp mais bëggoon naa trop bu ngeen dee woy di coronavirus ngeen wàññi accord yi waaw bu laajee sax benn guitare solo baax na benn guitare solo kese yaakaar naa woy du accord yu bëri woy baat la comme ni ko Ndongo Lo daan defee Ndongo Lo bi mu woyee premier albumam jekki-jekki war a woy Maajoor guddee naa bi pourtant boobu su ko neexoon bu ko dee woy comprendre nga tëggee ko du ko neex mais defu ko dafa ñëw indi accord yem teg indi musique bu triste musique bu yërmandewu teg parce que xam na ne ndeysaan ki muy woykat wax dëgg fi yàlla da koy rendre hommage ba mu ñëwee woy farwaay li ngeeroo yooxu ko nga xam ne musique boobu koy dund rek naan teg sa yaram daw musique boobu ba tey daf fee des comprendre nga bëggoon naa trop ngeen di ko woyee noonu mais man musique yi ma jot a jaar dégg daal mbalax maan nag laay gën a waxal parce que rappeurs yi man maa leen déglu mais vraiment rappeurs yi mag jot a gis ñëpp ñu woy coronavirus macha allah seen bos macha allah jàll na ñoom mention spéciale à tous les rappeurs mais mbalax maan laay waxal kundung yi ñoom laay waxal ŋàññu ma leen nag parce que ay jàmbaar lañ wax dëgg fa yàlla mais ñi ma jot a gis seen ay morceaux ñëpp jàll wax dëgg fa yàlla ñu woy ci mbirum coronavirus man damaa sax ruslu dama ni est ce que ñii ñoom feebar bii ñu woy ak jàngoro bii ñuy woy est ce que ñoom xam nañu ko parce que ñoom ay théâtre lañ koy jàppee jàngoro joo xam ne si day ñëw jël sa bakkan jàngoro joo xam si day ñëw ni la ci rox dugg jëlee la fi jàngoro joo xam si day ñëw di wàlle jàngoro joo xam si day ñëw di law te dem si kii dem si kii nga xam ne kooku da nga ko war a jël au sérieux nga di ko way di indi accord di indi mbalax di ko tëgg di ko mbalax di yuuxu naan coronavirus yooyu di taasu xam nga di reprise mu am ay reprise yu bëri ci musique bi ngay way yaakaar naa wàññi accord daal baax na ci loolay lancé musiciens yëpp muy ka ca kaw di ci suuf waaw ku koy woyee tamit nga teg accord yu yem way ko xam naa way daal jooy na way musique jooy na musique jooy na bara ngoo ñu génn ñu ne ko musique looy jooy mu ne ana Ndongo Lo musique jooy na billaahi musique jooy na musique daa jooy ñu ne ko looy jooy mu ne ana Michael Jackson parce que musique temps la tey booy woy loo xam si tey genre ambiance la su la neexee indil 400 harmonie di harmonie di weeweewi di waawaaye harmonie nu la neexee di musique comprendre nga indi lu la neex di musique xam nga la mbalaxal ba mu mbalax di musique parce que loolu loisir ngay woy muy foo happy nañ bëggee waaw nañ ambiancé oman yi booy woy tamit loo xam ne si ndeysaan moo xam ku fi jóge wala mbir mu triste comprendre nga pour nit ñi déglul la da nga war a wàññi say accord ndànk woyee ko lu triste ba ki nga xam si déggul sax olof wala déggul musique paroles yi ngay wax bu déglu affaire ni mu triste ni mu simple rek mu ne xanaa kii kon métti lay woy musique loolu la
musique loolu la waaye doo ñëw di woy coronavirus rek di ko mbalax ba mu saf comme ni ko Macky Sall nag lancé ci théâtre kat yi ni leen na ngeen fexe bu fi kenn comédie wala bu fi kenn indi ay genre comédie yoo xam ne da ngay wax naan ay coronavirus lii di reetaan lu kii kuy wax wala kuy théâtre na nga def genre théâtre sensibilisation noonu laa koy lancé musiciens yëpp ku fi woyeeti ab morceau muy ay single parce que tamit nit da nga war a gëm yàlla dafa neex ah gëm yàlla dafa neex boo ko defee da ngay happy wax dëgg fa yàlla tamit nga nekk musicien daan jouer semaine bi yëpp lundi nga jouer mardi nga jouer mercredi nga jouer jeudi nga jouer vendredi nga jouer samedi nga dem jouer di jouer semaine bi yëpp bokk la li ngay am si ay discothèques parfois ñu oola nii la damay takk jabar wala damay lii kaay defal ma jàkkaarloo nga di non jàkkaarloo maa ngi koy jouer 500000 ñu fay la nga ñëw jouer xam nga loolu daa neex mais bu demee ba suñu borom ñëw teg si loxoom teggi ko ñu instant bi kat stop parce que dama indi coronavirus ñëw teg stop boîte yëpp mu nax ne tey Ndakaaru boo duggee biir Ndakaaru ahlu Ndakaaru bi ñëpp muy biir Ndakaaru biti Ndakaaru yëpp boîte nii ak hôtel yu gënoon a ngand Ndakaaru hôtel bu gënoon a ngand nga xam ne moo gënoon a ngand ci hôtel yëpp bu ma tudd publicité tey dafa def ràpp tëj musicien jouetul bu dee wàllu ngénte moom kenn xalaatu ko doo dem di jouer jàkkaarloo loolu mooy wan ni dël leen sa yàlla ay genre caaxaan yi kunung kanang ana diw doomu ndayu diw mbokkum yaay diw sa baay def lii sa lii yooyu amul sens woy tey gis nga rajo yi ndeysaan daanaka sax lu ci ëpp ay morceau Ndongo Lo la gars yi faral di indi di ko teg parce que tamit musique dëgg da la war a orienté di la wax awal fii awal fee moytul lii moytul laa mais ku ne xam ne ne boo arrière si ginnaaw y a des genre de musique yoo am si wax dëgg fi yàlla ay musique gu caaxaan kese la ay kunung kanang tey bu demee ba yàlla jékki-jékki nee na wax dëgg fi yàlla kat instant yi moom na ñëpp dem congé kunung kanang caaxaan na ñëpp dem congé lii mooy waral ne àdduna bi jeex na comme ni ko Ndongo Lo waxoon Ndongo Lo nee na àdduna ku ko jàpp la bu doon jeex na comme Maam Abdoul Aziz du dëddu ko kan moo gënoon baax Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh nga xam ne danaan ñaan bay ñaanal ruubu oto yi kan moo ko gënoon a baax Maam Abdoul Aziz Dabakh nga xam ne danaan ñaan bay ñaanal ruubu oto yi kan moo ko gënoon a baax loolu moo war a ne àdduna du dara ay bëgg buzz ak bëgg succès yi du tous fa lañ koy bàyyi ëllëg dañuy gas ba mu xóot suul mais en tout cas daal fii Sénégal musique jooy na ñu ne ko looy jooy mu ne ana Ndongo Lo ki daan ñëw di wax téere di woy actualité ana ko waaw may loolu moom message la bu may lancé pour artistes yëpp képp kuy wéyte coronavirus say accord na nga ko wàññi ba mu suufee bu fekkee wóolu nga sa baat mais nga woy ci corona bi comprendre nga hommage ko woy ci corona bi waaw woy ko nu jaar yoon def tamit genre sensibilisation nag mënul passé que ne nit ñi set ne nit ñi di moytu xamala bale koñ yi mbalit yi ñu mettre ka en place marché tamit ñu gën a góorgóorlu wut ay pôle di ko def ci mbalit mi oto mbalit bi ñëwee yëpp ko ci dem comprendre nga nit ñi xaw a wàññi tamit wàññi bu baax a baax nuyoo bi génn yi tamit Sénégal kese moo am ndeysaan nga war a xëy liggéey lànk xëyul liggéey lagar dem ci benn mbaar toog kenn ñëw toog jënd kaasu café naan aca nekk ci làmb ji maa ngi nekk ci marché bi diw moo aay kii aayoon kii nii la kii lii la xam nga la loolu Sénégal kese la am dajaloo beeg waxtaan yeeg xawaare yeeg comprendre nga garam place yooyu moom nañ fexe ñu stop ko bu fekkee xëy nga am looy réglé nga réglé ko soo paree dugg sa kër rentre toog sa kër téye sa waa kër mais sax mbedd mi nii sax ma gis tamit ba tey tamit beneen lancé ma koy wax tamit di ko wax waa àdduna ma gis tamit ndeysaan ñoo xam si daa mel na seen kër yi ay sànq lañ ñoo leen di màtt nga xam ne nangoo toog seen kër yi foo leen fekk ñu ngi si mbedd bi am na ñoo xam si sax ci mbedd mi la ñuy def fàng toog lal seen i basan toog comprendre nga bu ñu dee fóot sax si mbedd bi la ñuy fóotee bu ñu paree sax seen i yére sax si mbedd bi lañu koy weer mbedd du dëkkuwaay mbedd mi ñëpp a ko bokk mbedd du dëkkuwaay mbedd passage la génn sa kër jaar ci mbedd mi dem fi ngay dem jaaraat ci mbedd bi ñëw dugg mais mbedd du pour fréquentation toog ci mbedd fréquentation bu nit nee tëll nga sànni baat jël say bët ni ko tegg nag doo ko teggi ba mu romb la sax nga dévié wu teg ko encore ba gisatoo ko loolu amul sens moo tax loolu noonu tamit wax dëgg fa yàlla man du ma politicien de ànduma ak benn politicien gëwuma kenn xam nga kan laa gëm sama yaay Fatou Ngom sama papa point final gëwuma ay affaire de politicien mais Macky Sall li ngay def muy tamit buum yi wàccee ci mbedd mi à partir de 20 heures rek
ñëpp tëdd ci loolu ànd naa si yow bu baax a baax kontaan naa ci trop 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 mbedd moom ku ñu fekk dóoral kooku ànd naa ci bu baax a baax parce que mbeddu dëkkuwaay waaw sénégalais nag moo dëgër bopp sénégalais dafa dëgër bopp yow mbedd xanaa boo ci nekkee nekk bëccëg bi jeex sax bu guddee nga mën a wàcc mbedd bi waaye da nga gis ñu nekk ci mbedd mi guddi jot ñu toogaat fréquentation nekkaat ci mbedd mi mais opération bii gars yi def di surveiller ku ñu fekk nga toog sa bëri ñu la sëñ bi dugal ci biir dafa am confinement loolu moom kontaan naa ci trop gars yi góorgóorlu ci waaw xeex bi nag wax dëgg fa yàlla ñoo ko mën a xeexal suñu bopp te nag li may gën a lancé waat mooy surtout maa nag les étrangers wax dëgg fa yàlla tamit jamono ji du jamonoy cambal jamono ji du jamonoy tournée nationale jamono ji du jamonoy tournée internationale du loolu de xam nga jamonoy lan la ku nekk fa nga nekk na nga fa toog loolu la jamono ji jamonoy ku nekk fa nga nekk na nga fa toog la wax dëgg fa yàlla mais du jamonoy tournée nationale du jamonoy tournée internationale non jamono yi ku nekk fa nga nekk na nga fa toog gars yi nag li tax ñuy gën a sawar ni naa daw dem Sénégal dañuy gis Sénégal macha allah maam Abdoul Aziz Dabakh ñaan na fi Serigne Touba mu julli woon ci géej gi maam Limamou Laye Bu Kunta Ndiassane su ma nee lim du jeex ñoo ñëpp nekk ay nit ñu baax ñaan nañ fi gis nañ Sénégal à tout moment rek ñu ne am na tant cas waaw fara maa lay ziar ñu ne am na ay tant cas waaye ñii guérir nañ ñii nii nee na xëyalee li ñu gis Sénégal heure bu amee cas ay quelque benn di wér moo tax ñu bëri fi ne nii riir bëgg a bët suñu frontière dugg Sénégal mais du noonu ku nekk fa nga nekk na nga fa toog mbir mi loolu la ku nekk fa nga nekk na nga fa toog te lii ne ma koy lancé waat nag Sénégal bu baax a baax su passé nag président Macky Sall gën a jël ay mesures gën a tëj frontières yi bu baax a baax ni ko ràpp parce que ñun soxlawuñ benn étranger moo xam foo mën a jógee fa nga jógee ñëw ànd sa feebar dugg fi parce que boo xoolee feebar bi léegi fi njëkk a indi cas importé la jóge fële ñëw dugg fexe ba taxal ko réew mi wàll leen ko ba ginnaaw yàlla nombre de cas yi am yëpp importé jóge fële ñëw indi ñëw waaye du doon doomu Sénégal moo nekk fii rek jékki-jékki sa feebar bi dal importé jóge fële lagar dugg ñu fexe ba taxal ko wàll ko nit ñi xam nga loolu tamit du lu baax ba tax na bu ñu góorgóorlu daal ba génn ci feebar bi ak jàmm ba combattre ànd dégage coronavirus incha allah su amee si kattanu yàlla nañu fexe tamit tëj suñu frontière fexe tamit di gën a vigilant xëy na tamit jamono nga ñëw doo mën a wax ne étranger bul dugg waaye jar na teg ay conditions yu wóor étranger bu duggati ñu wut ay centre pourtant centre yooyu tey ñun tubaab bi rek war nañoo jàngal tubaab yi war nañoo jàngal lu bëree bëri tey boo xoolee boo jógee Maroc dugg gaal traversé dugg Espagne pourtant soo àggee île de Canaries doo jékki-jékki rek tubaab bi libéré noonu nga dugg parce que tubaab doful danaan négro ñoom négro la ñuy wax négro tubaab yi ñoom benn instant jàppewuñu sax ay nit ñoom négro la ñuy woowee da ngay dégg ñu ne négro yii de dañoo dugg gaal ñëw dugg Espagne mais du leen bàyyee noonu da ngay gis île Canaries am na foofu ay centre fa la gars yi di téye lu mat ay 1 mois lay téye di suivre di xool te sa xool buñ suivre ba nga xam ne ñii jot a dugg gaal ñëw dañoo am ay feebar pourtant dañ lay téye bu laajee faj ñu faj la bu laajee delloo ñu delloowaat la ba ñu dugg gaal traversé ñëpp war nañoo xam ne may wax képp ku mos a dugg gaal dugg Espagne gars yi dañ lay téye ci centre yooyu muy centre yooyu noonu téele fa bu fekkee am nga mbokk waaw ça va Dior maa lay ziar Dior Obama bu fekkee am nga mbokk ñu téye la Dior partagé rek bu fekkee am nga mbokk ñu téel la comprendre nga saytu la ba 1 mois mat su 1 mois matee ñu doog laa jël ndànk nga libéré la nga doog dugg Espagne ñun tamit pourquoi pas loolu Macky Sall ma di ko lancé di ko xelal wax dëgg yàlla pourquoi pas moom du ko def na tabax ay centre bépp étranger bu duggate avion ñëw ñu jël la yóbbu la directement ci centre ya comprendre nga mettre la foofu en quarantaine 1 mois di la suivre di la xool bu dee bëgg sa wér-di yem dafa xaw a jege wala da ngaa coronavirus ñu rapatrier la delloo la fa nga jóge woon lii nag boo see ma koy lancé mooy si kattanu yàlla bu ginnaaw bi Sénégal xeexee coronavirus ba mu dégagé wu ba jóge fii fépp ba amatul fenn nañ fexe tamit doxee noonu bépp étranger bu duggati rek ñu ne la coppet comprendre nga mettre la en quarantaine suivre la fekk 1 mois ba xool xam ne yow amoo benn feebar kii woo ñu doog laa fëggal kayit bam si mooy wane ni kayit de comment dire kayit de certificat médical waaw ñu doog laa jox certificat médical wane ne yow kat wér nga quoi mën ngaa dugg suñu réew parce que tamit lenn dafa am
Dior ça va maa lay ziar bu baax baax mais Dior boo duggee partagé la Dior Obama borom mbaaw maa lay ziar Cheikh Diagne Naar maa lay ziar yow gis naa la partagé nga yàgg na te dama bëggoon nag waxtaan ak waa Sénégal comprendre nga loolu dafa war a am parce que man gis naa ni combattre bii incha allah si kat ni yàlla dañuy may ndam mais ginnaaw bu ñu góorgóorlu ba yàlla may ñoon ndam ba ñu ànd tamit faxas corona ànd yàlla mësuñu ci corona ñu dégagé ko bu loolu amee rek nañu fexee def le tout tabax ay centre ku duggati rek ñu mettre la en quarantaine pendant 1 mois suñu la xoolee ba amoo benn feebar ñu la jàlle su loolu tamit mën nañoo xeex Sénégal corona di ko xeex ba Sénégal corona gi yëpp dañ fekk si jàmm waaye bu ñu toogee quelque temps rek xamal tijjiwaat frontière yi dugg yeeg génne yeeg di am affaire yooyu noonu rek quelque temps dañuy toogaa rek ñu ne amaan nañ benn cas naam parce que tamit yéen doo xam soxora doo xam lan la doo xam soxora doo xam lan la da ngay taxaw faayiti ni xeex corona ba corona jóge fi nga dawal quelque temps quelques mois quelques lii rek beneen cas duggati te benn cas bu duggee bul xam ñaata personne lay wàll loolu daal laa ne woon laa am message bu ma koy lancé waa àdduna waa Sénégal waa ñëpp di wax tamit slogan ku nekk fa nga nekk na nga fa toog loolu la waaw dans la vie nag il faut gëm yàlla xëy leen tamit am na musiciens yu bari comprendre nañu woon la nu doon wax mais instant bi comprendre nañ instant bi nag la dëgg gëm yàlla am parce que boo demee ba nekk musicien tey am sa groupe di leen fay par fin de mois nga dem ba bëgg a jouer amoo boîte boo jouer jàkkaarloo yi kenn fii moom désormais ngénte moom amatu fi léegi kenn du ngénte ba di la woo jàkkaarloo nga ni xaaral ma ànd sama waa groupe pour def tournée nationale internationale lañ amatul parce que waa au niveau de international sax ñoom ñooy gën a bañ feebar bi parce que ñoom ñoo gën a jël seen ay mesures waaw ba tax na tamit lii mooy ne ñëpp delluwaat si yàlla te tamit képp kuy woyee tamit képp kuy defati musique tamit nga gën a inspiré bu baax a baax gën a xam li ngay woy te nag wax dëgg fi yàlla coronavirus tamit képp koy woy képp kuy dem ba di ko woy na nga jël mesure bu baax a baax comprendre nga wàññi accords yi woyee ko nu sérieux te bañ a jël ak accords yu bëri rek parce que woy coronavirus feebar bi boo xoolee affaire la boo xam ne affaire bu triste la boo koy woy war nga kaa jël au sérieux xam nga teg accords yu yem waaw Dior jaajëfaay gis naa la maa lay ziar Dior Obama waaw doomu nday Obama yow da ngaa baax bare tamit may saluer de passage di nuyu na suñu maire parce que man Obama mooy sama maire wax dëgg fi yàlla tamit may di saluer de passage parce que wax dëgg fi yàlla tamit man bëgg na international ci commune bi laa bokk parce que waaw sama carte d'identité sama pièce yëpp foofu laa ko déposé d'ailleurs sax si da Ndeye Marie boobu bureau 5 mooy sama bureau de vote kon ci commune de Mbao ci laa bokk mooy nuyu na suñu maire Obama di ko wax tamit ndeysaan instant bi cas bi critique na trop mais tamit na jàpp gis nañ tamit social tamit ak mbir yi muy def ci wàllu joxe ay zelak jàppale population di wax tamit yàlla jàppale ñu ànd rek faxas jëlee fi corona bu baax a baax mu dégagé wu fi waaw di bëgg ñëpp nag xam naa dama ñëw jox leen son Ndongo Lo bii di jàmm après tamit ma ñëwaat waaw ñu waxtaan wax dëgg yàlla suñu biir mais wax tamit gars yi bare tamit yéen ñu nekk online bi mën ngeen bind waaw mën ngeen bind ni man nii la wala naa la ñu gën ci taxaw waxtaan ci mën ngeen bind message yaa ngi noonu su ngeen bindee naa ko lire nii après tontu leen di jaajëfal gars yëpp Cheikh Diagne Naar may ñëw dugal Ndongo Lo bi jàmm bi après ñëwaat sama Sénégal jàmm laa leen yéene mbaaw ba yoo fi géej jàmm laa leen yéene coronavirus yàlla nañu ci yàlla musal coronavirus yàlla nañu ci yàlla musal sama réew Sénégal yàlla nañu ci yàlla musal ci àdduna beeg monde bee yàlla nañu ci yàlla musale waaw partagé gars yi Dior maa lay ziar Dior Obama jàmm la paix partagé rek partagé jàmm rek waaw may bëgg gars yi partagé rek Dior Obama
partagé. di wax tamit yéen seen émission Ndongo Lo ba faw di am nag tous les dimanches ak Bëgg Ndongo TV international, la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo, chargé de mission dëggal jubal leeral. di bëgg gars yi bu baax a baax partagé leen di waxtaan rek gars yi. Jamoti Sénégal ndeysaan oh waaw di wante waaw ci Ndongo Lo moo yéeme waaw partagé rek. waaw may bëgg gars yi ndeysaan gis naa Dior Obama maa ngi ko gis ci online di gis tamit ndeysaan El Hadji Cheikh Diagne Nar l'ambassadeur Ndongo Lo nga xam ne kooku moom daa yéeme ci Ndongo Lo kooku moom ñu ngi ci ginnaawam rek wax dëgg fi yàlla grand bi from Mauritania di bëgg nag ñu nekk ci online bi ñëpp. waaw maa ngi gis Cheikh Diagne Nar bi ni Cheikh Diagne ni corona bi na dem waa dëgg la de corona bi na dem lay ananas maa lay ziar sama grand tons maa lay ziar ma gis Diagne ni wax nga dëgg corona bi dafa am nu ñu ko war a woyee waa dëgg la gis nga de ndeysaan mu ni cey Ndongo Lo suuf ne ndeysaan ma gis tamit nga bind ni Cheikh Diagne Nar moo bind message moo ni cey Ndongo Lo suuf neex woon dina génn fu ndaw yaram ndeysaan dëgg la waaw koogo ñaa si soxo waa si soxo banna maa lay ziar yow partager rek waa damaa seen sama xarit nag Ablaye Gaye Ablaye Gaye borom Espagne maa lay ziar de may seen Dior Obama Ablaye Gaye Ablaye Gaye Ablaye Gaye Ablaye Gaye Ablaye Gaye waa Dior maa lay ziar Dior Obama mu ni salut Ndongo ça va waa maa lay ziar yow moom ca kaw rek Dior Obama ndeysaan yaa ngi liggéey rafet. Aji Aïda Gueye maa lay ziar Aji Aïda maa ngi koy gis mu ni jàmm si la lépp xaj waa dëgg la Diagne gis nga de jàmm si la lépp xaj ndeysaan gis nga de partagé rek. Adama Sarr c'est ma sœur waa dëgg la ndeysaan Adama Sarr waaw maa lay bëggee waaw ndeysaan Rakki Dior Adama Sarr Rakki Dior Sarr waa Mbaaw from Mbaaw ñoo bëgg Obama ñoo jàppale Obama Dior ndeysaan amal jàmm rek. Cheikh Diagne mu ni coronavirus bi na dem na bàyyi ñëpp waa dëgg la ndeysaan. Maguette Mbacke Diop waaw maa lay ziar mais partager rek avant tout Maguette Mbacke Diop yaa ngi ci biir partagel mais nag may dem ba diwaanu Mauritania di fa fekk El Hadji Cheikh Diagne Nar l'ambassadeur Ndongo Lo di ko wax jàpp loxo di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di ko nuyu tamit ndeysaan di ko wax maa ngi koy ziar di nuyu tamit Oumy Wali borom Mauritania di nuyu nag Max la Lion di Framaren ndeysaan mbokku ndeyu Wali Seck maa ngi ko gis ci online ma koy nuyu di ko nuyu di nuyu waa Mauritania bu baax a baax Mauritanie waa 5e ñëpp di bëgg ñëpp daal. mais Maguette Mbacke Diop partagel maa lay gis online bi yaa ngi ci biir yaa ngi live fan direct Maguette Mbacke Diop di bëgg ñëpp waaw ndeysaan jàmm ci la lépp xaj jàmm yàlla ñu yàlla may jàmm. damay gis benn waaye ndeysaan waykat mag la ma dégg mu naan ànd daan corona bul jéem a bëre moom baxee daal bëre moom sax wóorul xam nga bëre moom làmb la te làmb moom da ngay daan maajo daal la mais wóorul corona wóorul bul bëre moom mu koy ànd musul si corona rek yàlla ñu yàlla musul si corona bu baax a baax coronavirus yàlla ñu ci yàlla musal. waa Dior waaw maa ngi gis Atou Kessa borom France c'est ma sœur waa dëgg la Atou Kessa borom France c'est ma waaw dëgg la ndeysaan kon Atou Kessa yaa moom lii ndeysaan rakku Dior borom France ndeysaan mais Dior maa lay bëgg xanaa tey doori woo tey xanaa yaa ngi dallu waaw may bëgg nag tamit ndeysaan soxna Assou Ndiaye waaw ndeysaan chéri bëgg Ndongo international maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax moo tamit ma ngi ca biti di suivre online bi ma koy bëggee bu baax a baax. Dior partager rek Dior magi Atou Kessa borom France di bëggee bu baax a baax partager rek ndeysaan
partager séddale rek séddale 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 waa dara mais dara ak waa kër Obama ndeysaan non maa leen gën a bëgg maa leen ziar baax a baax waa kër Obama yëpp waaw seen d'ailleurs sax sunu maire laay jëkk a nuyu ba pare Obama borom mbaaw di def liggéey bu rafet bu am solo ci mbaaw nga xam ne ndeysaan moom boolewul dara ak wax moom bu gaa yi day coow moom day liggéey rek waaw ndeysaan la sëñ Fallou Mbacke waxoon sëñ Fallou Mbacke waxoon neewoon na man Fallou damay jëf di liggéey rek ba fekk fu ñu fayee wax bàyyi jëf mais defe naa ni kenn du fay wax di bàyyi jëf waaw mbir mi moom jëf la te gis naa ko vraiment tamit mi ngi jëf wax dëgg fa yàlla vraiment mi ngi jëf mi ngi liggéey wax dëgg fa yàlla muy tamit Obama waaw ku ne xam ne tamit bëgg na international bi diwaanu Mbaaw yàgg naa fa laa nekkee maa ngi dëkk Fass Mbaaw mais wax dëgg yàlla tamit diwaanu Mbaaw moom waaw man fa laa bokk parce que d'ailleurs 7 ans maa ngi biir Mbaaw tamit waaw di fa liggéey di fa joobee wax dëgg fa yàlla tamit muy Mbaaw Zagda Mbaaw waaw ñooñu ñëpp wax dëgg yàlla tamit samay lonkoo lañ waaw di bëgg nag As tamit maire Mbaaw la nekk As grand As loolu tamit sama xarit la sama lonkoo la grand As Guèye waaw di bëgg ñëpp waaw waa kër Obama maa leen di ziar de Dior. wala alak salaam bëgg ndongo waa Diagne Naar li nga bind comprendre nga loo bind fii ok nga ne waaleykum salaam bëgg ndongo sama dëgg la waa Diagne Naar yow xaaral may la bi mu ni ko bul sonn bi laa ñëw may Diagne Naar borom Mauritania ma nga ba Mauritania di ma seetaan El Hadji Cheikh Diagne Naar l'ambassadeur Ndongo Lo moom ndeysaan min na studio bi ndeysaan fii këram la waa Diagne Naar waa madame mi ngi lay nuyu nag Asoo ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu waa Mauritania di nuyu ñëpp man tamit ma lay nuyu xam naa min nga studio bi incha allah ma lay bëgg bu baax a baax xam naa boo ñëwee de Sénégal rek ñu toogandoo defandoo live fan direct jox ko tamit fan su Ndongo Lo yooyu ñëpp may fàttali tamit mbokk yi bare tamit yéen seen émission Ndongo Lo ba faw di bëgg ñëpp bàyyiwuma kenn di ko may ndeysaan ñëpp waa ahlu Ndongo Lo bëgg ñëpp waaw rawat na nag sunu Serigne Dame Diouf lambaay bi sama xarit sama séddoo sama tippo Serigne Dame Diouf lambaay bi nekk ku baax nga xam ne ndeysaan daf ma bëggal boppam di ko may nag sama tons Jidi Mbaye Fall nga xam ne moom jox casquette bii borom France borom fii ak fee ca kaw Jidi Mbaye Fall ma lay bëgg baax a baax di nuyu nag waa Pikine rawatina ndeysaan Pikine tali bu bees waa deuxième robinet Pikine Icotaf nga dem ba ko ñu Jidi Mbaye Fall ndeysaan wii de tournée dem tali bu mag waaw pare tamit dem ndeysaan Texaco pare jaar ndeysaan Ridis fekk fa Moussa Giraan fekk fa Njambe Moussa Giraan Mambar ak Moussa Ngor ndeysaan di lay bëggee bu baax a baax Njambe Guèye waaw di bëgg nag le petit frère de Ndiambe nga xam sama xarit la daf maa bëgg rek te yàlla tax muy Vieux Guèye borom Italia Vieux ma lay bëggee bu baax a baax ndeysaan xam nga rek sama xarit yi su ma lim du jeex may bëggee ñëpp di bëgg ñi may seetaan ñëpp daal bàyyiwuma kenn di bëgg ñëpp waaw bare tamit may fàttali tamit di wax ne ndeysaan tamit gars yi souvent damay gis su ma defee sama émission pare tamit am gars yi may woo di wax bëgg ndongo envoyé ma son bi mais tamit ngeen dawal compréhension ku ne xam na tamit temps yi si li ma jógee sama néeg la ñu duggoon caméra yu façon ay portable yu bëree bëri instant bi may defee live en direct mi day xaw a saturé ba bu am yenn son yi mais maa ngi bëggee gars yëpp xam naa incha allah tamit yenn son yi ma gars yi laaj yëpp naa leen envoyé laxat maa lay ziar laxat Abdou Lahat Guèye doomu nday Pape Diagne Seras maa lay bëgg baax a baax sóor Obama suuraaleel mbaaw yaa ngi liggéey soore yee waba ndeysaan maa ngi seen sama jigéen doxantu rek
may bëggee gars yi sama jigéen Aji Kumba Caam Aji Kumba Caam waa dëgg la waa yéen sama ne jàpp nag Dior Sarr waa gis nga de man moom wax dëgg fi yàlla fan si Ndongo Lo laa te dama ciy fier di ko wax parce que xam nga Ndongo dafa way ni bu njëkkoon ku way dañu lay génnee waaye yaakaar naa bu njëkkoon bëgg Ndongo Lo yombul de metti woon na trop parce que da nga naan taxaw barab maa nga taxaw milieu ni man fan si Ndongo Lo laa mbaa nga ne damaa bëgg Ndongo Lo comprendre nga ñu wax la lu la neexul ba da nga naan dama naan xeex sax si Ndongo Lo loolu nekk lu yàgg ma nekk fan si Ndongo Lo mu nekk lu yàgg ba ni mu fi jógee ak lépp waaw man moom wax dëgg fi yàlla tamit je suis fan de Ndongo Lo fier ci nag ba tax na su ma woyee tamit gars yi ne ma waa bëgg Ndongo bàyyi liggéey bi nga dem woyi ji su ma animé ñu ne ma waa bëgg Ndongo bàyyil animation bi lii ala naan ta nga dem animé waaw su ma jumee sax yaakaar naa jëlul tur di président mais am na rajo de la commune bu nekkoon fii ci commune bi nga xam soriwul dara sax proposé woon nañ ma pour jël ma may animé mais nam fa demee moo ma arrangé wul moo tax sama liggéey laa liggéey bu dimanche nag ma am jot rek ma toog ni jàkkaarloo ak yéen defal leen animation Ndongo Lo ba faw waa jaañ naan ngari mu ni maa ngi delloo ziar Astou Ndiaye di ziar maire bi ak famille bi waa dëgg la ñoom te ñu ne ziar baax a baax jaañ waaye jaañ naar tey jaañ naar borom batani yaa ndeysaan di dara ngi pitara bi ndeysaan maa ngi seen ndeysaan sama sister léegi waaw chanteuse bu mag bi di Amina Diouf maa lay ziar maa lay bëgge de bëgg Ndongo international mu ngi lay def mu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu di la bëgge di la wax naka aar bi mais nag xam nga Amina laay sàkku ci yow na nga woy ci corona bi parce que yow boo woyee ndaanan nga boo woyul ndaanan nga te nag bëgg naa trop nag booy woy corona bi yaa ma gën a xam parce que yow élément Ndongo Lo nga xam naa boo woy ci corona bi dana war a neex bëgg naa nag booy woy corona bi musique bi nga wàññi accord yi woy ko nu daw yaram nga xam ne ku ko dégg rek yaram dana daw te yow moom musicien international nga Amina Diouf jarbaatu Malick Diouf yaa ngi ci en direct sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV di la jaajëfal baax a baax ci déglu beeg seetaan bi ma seenaat encore Mamadou El Hadji Silla waa Silla maa lay ziar yaa ngi ci biir partager rek gars yi ku dugg partager Amina mu ni dafa leer Amina ndeysaan bu baax élément Ndongo Lo Amina Diouf Ndongo Lo moo la jëkk a jox micro ngi la wayal soo wayee ndaanaan nga soo wayul ndaanaan nga ba nga wayee àdduna ñëpp la déglu Amina Dioufé jarbaatu Malick Dioufé waaw Ndongo la jox micro ni la wayal ba nga wayee gaa yi déglu nañu la artiste international waa ziar de Kanté Al Amin waa Kanté maa lay bëggee Kanté yow sama gain nga yow moom yaakaar naa xam nga studio bi parce que ñëw nga fii Dakar ma dalal la fii sama néeg sama kër jox la néeg nga ñu ndeysaan nga def fii benn fan yow sama waaye nga partager rek ndeysaan Kanté fan su Ndongo Lo bi borom Touba mais Kanté naka waa Touba foofu nag naka waa Ndindi bàyyi am jàmm mais partager rek séddale séddoo rek kan loolu dafa leer Amina waa dëgg la d'accord waat way ci de yow moom soo dee way sax day neex parce que sa guitare basse boobu rek ngay teg waaw joué ci way ci parce que way ko naa jëlul sax ay accords yu bëri parce que maa gis ni ka gars yi di woyee man leen ndeysaan musique jooy na jooy ñu ne ko waa musique looy jooy mu ne xanaa Ndongo Lo musique jooy na ñu ne ko looy jooy mu ne xanaa Ndongo Lo billaahi parce que gars yi dañ koy woy indi ay 6 percussions ñëw teg indi clavier marimba teg indi ay harmonie yu bëri teg te harmonie yooyu woyul baat mooy woy baat voix mooy woy waaw te yaakaar naa booy woy dara di ko méttilu da nga war a wàññi accords yi wax dëgg fa yàlla mais yow bëgg naa tamit nga def sa guitare bu simple rek woy ci corona bi di nga am solo trop parce que yow boo woyee ndaanaan nga boo woyul ndaanaan nga
Amina Diouf jarbaatu Malick Diouf ma lay bëgg bu baax a baax a baax a baax mu bind moom ma dalal baax waaw dëgg la de ndeysaan Ndongo Lo ñi mu dalal baax bëri na dëgg la Amina mën a dalal baax ndeysaan waay rek ngay def waaw man xaw ma dara Amina damay taxal rek waa Kanté ba tey yow loo wax nga ni billaahi li ngay def neex na mais may ma son co mbaay bi boog coro seex na ñaari yoon ah dëgg ndeysaan son na xam naa xaw na sonn parce que mi ngi sama kele mais Kanté ci loo nekk ana waa Touba yaa ngi si jàmm ana soxna si ma lay bëgg bu baax a baax di la wax man tamit xam nga ma lay saako Kanté partagé comme dugg nga nii rek demal partagé ko pour tamit ñëpp mën a intégré ñëw dugg seetaan di bëgg ñëpp di bëgg demal sama paas am na bu ma way waaw kase waa très bien après naa fa dugg Amina xool ko yow moo xam naa su ma ñëw Sénégal sax nga ñëw fi ma dal la ci studio bi ñu toog nga indaale guitare bi nag guitare basse bi su boobaa nga ñëw toog ñu def live en direct fii ci studio bi war naa mën a nekk ndeysaan Amina Dioufé Kanté partage rek waaw noonu la Kanté partage Amina bu la neexee da ngay way yow wayal Amina su la neexee da ngay way yow wayal Amina wayal fii wayal fee wayal Amina su la neexee da ngay way yow wayal kaay Cheikh Diagne roy ndeysaan Amina su la neexee da ngay way yow wayal Amina su la neexee da ngay way yow wayal Amina yow wayal fii wayal fee wayal Amina su la neexee da ngay way yow wayal kaay mu ni très bien Amina loolu bëgg na ko waa doon nasaan waaw Amina su la neexee da ngay way yow wayal waa gars yi partagé rek maa ngi fi seen maxtaar sama xarit borom buun maa ngi koy seen ndeysaan maxtaar maa ngi lay ziar maxtaar Diop Kanté bëgg la Kanté Al Amin taraxiis ndig la yëngu jaaj naa yaa moom lii taraxiis ndig la yëngu ndigal naar damal jaaj naa yoo la amee loolu quoi ndigal naar ndeysaan mais ana naar yi ndigal naar
damal mu ni woyal sama jëkkër Papi Faye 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 chéri Amina Papi Faye tëlal chéri Amina tëlal Papi Faye tëlal Papi Faye mooy chéri Amina Papi Faye chéri Amina la yaa bëgg Amina wala Amina moo la bëgg ñun ay élément Ndongo Lo la ñu bu ñu neexee dañuy woy Papi Faye sunu animé day neex suñu téye micro daal di woy dafay neex Papi Faye su la neexee da ngay teel yow teelal waaw di bëgg nag di bëgg bu baax a baax Papi Faye séeri Amina maa ngi gis Amina bi ni ko nii ni woyal sama jëkkër Papi Faye ñu ngi nii di la suivre Papi Faye maa lay bëgg bu baax a baax séeri Amina waaw maa lay bëgg bu baax a baax di wax tamit kooku moom suñu jigéen la jàppaleel ñu ko rek suñu jigéen la quoi jàppaleel ñu ko bu baax a baax Papi Faye chéri Amina Diouf kooku suñu jigéen la kooku élément Ndongo Lo la wax dëgg fi yàlla tamit man moom ku bëgg Ndongo Lo mën a bëgg noo mën a mel loo mën a am bëgg naa la te yàlla rek tax waaw Papi Faye jàppaleel suñu jigéen bi kooku artiste international la Papi Faye biram penda waagaane aka bëgg Amina Papi Faye waaw moo bëgg Amina Papi Faye woo ko xelal ko waaw Papi Faye bëgg na Amina waaw Papi Faye mooy chéri Amina ndeysaan Diagne Naar waaw gis nga ne ndigal naar yaa ngi ree waaw ba tey ma gis tamit Cheikh Tidiane Diouf sama xarit di ko wax tamit yaa ngi en direct sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement maa ngi seen Cheikh Tidiane Diouf waaw di la wax tamit yaa ngi ci biir kon ñu dem rek Papi Faye bëgg na Amina waaw Papi Faye mooy chéri Amina Kanté mënuma la bàyyi mënuloo ma bàyyi lu tax yaay chéri Ndey Joobe mënuma la bàyyi Kanté duma la bàyyi waawaay Ndongo Lo moo ñu boole waaw yaay chéri Ndey Joobe Kanté al amino waaw wol ma Cheikh Diagne na reega ana Amina mooy chéri Papi Faye waa yeye waa Cheikh Diagne Naar sama xarit la ambassadeur Ndongo Lo ambassadeur nga ñaari yoon yaa dem ba bayti laal xaraame ñu soppi saw tur nan la alaaje Baye Diagne Naar waaye man bëgg Ndongo international bi maay séeri Astu Njaay Astu bëgg Ndongo bëgg na Astu maay séeri Astu Njaay waawa Amina sama siste la Ndongo Lo moo la jox ma na la wayal Ndongo Lo nee na la soo wayee ndaanaan nga Amina su wayul ndaanaan nga Amina ndaanaan nga ñaari yoone Juufa ñoo ko baay yaay chéri Papi Faye taaru jigéen sëy la dooley góor ndaw la soo dee gune patuloo ko laggi woo
du ko toogoon Amina lu noon koy doon soo góorgóorloo Amina yee waaw waaw sóor Papi Faye jàppaleel sama jigéen Amina sóore yee waaw Amina yaa moom lii Kanté Al Amin lele Amina mooy chéri Papi Faye waaw waaw Cheikh Diagne Kanté Al Amin waaw waaw dëgg la ndeysaan Diagne naan mu ni live bi Mauritanie la woon 2004 stade ndeysaan Mami Gaynde Fatma waaw waaw ndeysaan sangi bi yaay caat wuy caate yow caato yow yaay caate waaw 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 dëgg la Diagne ndeysaan maa ngi seen Fallou Galas Diagne partagel na wër séddaleel séddoo waaw may bëgg gars yi di bëgg mbokk yi bu baax a baax di wax tamit ba tey yéen tamit seen live fan direct fii ci page Facebook Bëgg Ndongo l'international bi di ci synchroniser ak seen mag boobu di Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo chargé de mission dëggal jubal leeral toujours copier mais jamais égal di wax tamit ndeysaan seen émission Ndongo Lo ba faw tous les dimanches day am ndeysaan ñu waxtaane actualité di waxtaan li xew si jamono bi ku ci bëgg participer tamit mën nga comme nii rek mën nga bind sa message ñu lire ko tamit waxtaane partager ensemble xam naa tamit bu nee ba si kanam tamit incha allah macha allah ba yàlla def xewal tamit dinaa sax indi MSN si gars yi dama dugg par MSN si mu leen di main libre ñuy waxtaan suñu biir mais en instant nii appareil bi may defee live en direct bi nii du mun loolu te xam naa gars yi woote online bi nii du leen arrangé mais incha allah daañu def loolu may leen di bëgg bu baax a baax tey nag macha allah émission bi neex na parce que tey sama ay grand maestro laa gis ñu dugg vraiment di ma seetaan nii Kanté Al Amin mu ni lu mu bind nii mu ne tey son bii rek laa doon teewlu sama place waa dëgg la Kanté yow amal jàmm Kanté Al Amin borom Touba yoo xam naa mu dugg Touba incha allah naa la seet si ñu gisee may bëgg ñëpp di wax ne émission baa ngi nii émission Ndongo Lo ba faw tous les dimanches lay am dimanche incha allah bu ñu toogee ba heure bi ci ngoon rek ñu àndandoo gars yi waxtaane partage teg ay Ndongo Lo bëggee waxtaan suñu biir waxtaan ak waa àdduna waxtaan ak waa diaspora beeg ñëpp di wax tamit jàngoro ji nga xam ne ndeysaan mooy jàngoroy coronavirus may ñaan tamit yàlla nañu ko yàlla suñu borom dàqal bu baax a baax a baax a baax yàlla nañu yàlla suñu borom dàqal bu baax a baax a baax tamit dàq ko fépp dàq ko ci monde bi fépp waxuma la Sénégal rek mais dàq ko fépp affaire bi jeex tàkk nit ñi tamit ndeysaan ku nekk tamit man di dox di dem fu la neex di def say tournée ak lépp di dugg fu la neex ak lépp yàlla delawaat ñëpp tamit seen liggéey ñëpp parce que ku ne xam tamit Sénégal léegi boo gisee wàllu liggéey bi tey am na ay sooxe wax dëgg yàlla ndam doxewoon dëgg doxeetu ko parce que tamit ñu si bëri léegi ku ci xëy na daanaka doo gontu gis nga tamit liggéey tamit teg muy mesure tamit may lancer tamit di sensibiliser nit ñi ak àdduna bi surtout nag rawatina nag waa Sénégal nañu respecté mesures yi bu baax a baax muy raxas loxo yi mu set vraiment tamit ku mën takk masque nga takk masque ku mënul takk masque lii yomb na boo jëlee sa en mouchoir sax nga def nii comprendre nga def nii takk nii comprendre nga def ko protéger wu nii nag boo ko defee ci journée bi yëpp boo ko defee boo ñibbisee jëlal sagar bi def ci ndox fóot ba mu set wecc waxuñu takk noonu rek parce que parfois tamit ngay fagaru di protéger ba farlool sa bopp comprendre nga waaye dafa laaj daal jàngoro ji dafa laaj ak cet bu baax a baax a baax daal la laaj ak cet bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla ñu gën ci góorgóorlu respecté mesures yi wax dëgg fa yàlla may bëggee ñëpp Amina maa lay bëggee yaa ngi ci online bi chéri Papi Faye maa lay bëggee bu baax a baax fay birim pend waagaan dugg waagaan xaajis waagaan ku ma sanjaay ma lay bëggee bu baax a baax di bëgg ñëpp gars yi pardon may bëggee ñëpp daal di bëggee ñëpp waaw di wax tamit ba tey tamit ñu tegaat benn son rek xaw a dawal après ñëw na doo collecteur tëj émission bi tey macha allah jaar na yoon waaw may ñëw xool benn son Ndongo Lo parce que man moom Ndongo Lo rek wax dëgg fa yàlla may gis Kem Saw ak Dani waa Dani maa lay bëggee Dani mu seen Saliou
borom tëri karo Dani mais partager rek partager yéen a ngi en direct sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international, la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo inshallah tamit di wax tamit yéen émission ma boobu di émission Ndongo Lo ba faw mais gars yi partager leen rek waa sikkim maa lay ziar di lay bëgg baax baax borom Petit Mbaaw sama xarit maa lay bëggee Dani mu Serigne Saliou waa dëgg la Amina waa am na solo waa dëgg la gis nga de Amina di nga toll guddi yoo xam ni sa yaay moo lay boot ba ngay dox tey ji waa Dani mu Serigne Saliou partager dëgg la de du tax ma xeeb la yow sama yaay faale munu ma fàtte ba ngay jaay say mbubb yaay booy ngir man ba say takkaaye partager di nga dal guddi yoo xam ni sa yaay booy moo lay boot ba nga dox tay wooy kon ku ci bëgg sa yaay jugal taxaw tooga képp ku fonk sa yaay tàccul ma way sunu yaay gars yi partager rek partager gars yi ku dugg rek mën naa partager ku dugg séddale séddoo ay fans Ndongo Lo ñun ay fans Ndongo Lo séddale séddoo rek ku dugg rek partager mooy bëgg nekk maa ngi gis Amina ndeysaan Amina Diouf chéri Papi Faye di gis tamit Sikkim Sow borom Petit Mbaaw di gis tamit Dani mu Serigne Saliou borom tëri karo ku dugg rek partager Dani mu Serigne Saliou ngay gone mënulo mu lay defal danga man ba nga dee gone xamulo Ndongo waa tey nag son bi laa leen tàggatoo rek son bi laa ñëw rek tëjeewu tàggatoo leen xam naa ba beneen numéro beneen dimanche wala tamit bu fekkee damaa war a konne rek ngeen bind damaa war a konne mais son bi laa ñëw daal la bëgg leen kaa tàggatoon
Ravin Night Club invité ci suñu yaay Dial Mbaye ndeysaan mu ñëw nag suñu yaay Dial Mbaye ñëw tamit yàqu dara ci woy parce que lii mooy ndaanaan ñoom bëf lu yéeme ni ko ndongoloo ndongo bul tontu waxi bañ ki war di wax ak kii liggéey yemuñoo ndongo ñëw ni daat ni ko duma tonto yaay duma gesto kii war di wax kii liggéey yemuñoo yaay duma tonto yaay waaw fii ngir yàlla waa son bi laa ñëw balance rek ñu tàggatoo ko rek ma tëj n'est-ce pas il est l'heure booba tey maa ngi ci online def live en direct il est l'heure son bi laay dugal après ma tàggatoo ko ñëw tëj kaay yoon bi dafa diisa yoon wi tiis métti loolu bëri ay xaaxaam waaye du tax bëgg ndongo international découragé mbaa muy arrière di dellu ginnaaw yoon bi dafa diisa xanaa xamoo àll bi lu muy lëndëm lu muy bëri ay gaynde dinaa xuus di bëgg Ndongo Lo di def émission Ndongo Lo ba faw ba keroog ba may faatu di dee ñu may gis di suuf rek nag bëgg Ndongo Lo ba faaw
mu ni ko bul sonn Papa Touba Ndiaye bëgg Ndongo Lo nekk fa si Ndongo Lo bëgg Ndongo Lo trop yaa ngi fii def live fan direct yaa ngi nii di teewlu émission Ndongo Lo ba faw di faral di am tous les dimanches. ñu dem let's go. Coro Mbay Coro Mbay bi ma la fekkee rari teral nga ma def nga lu baax. yaay Asisa Coro Mbay Coro Mbay nga ni bi ma ñëwee rari teral mu ni ko mbokk yi lu neex du doy saa su leen demee saa su nekk fii ci studio Bëgg Ndongo TV international saa su nekk chaque dimanche tous les dimanches fii lay demee ak tamit émission mag bii di Ndongo Lo ba faw di ko def tamit live en direct ci page Facebook Bëgg Ndongo l'international di synchronisé ak la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo di Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision number one télé askan wi télé àdduna télé ahlu Ndongo Lo bii ñu dem waaw yoon bi dafa diisa yoon wi tiis metti lool bëri xaaxaam waaye bum tax nga découragé bul yox yoxi waaw man Bëgg Ndongo international bi duma yox yoxi duma découragé damay bëgg Ndongo Lo pour toujours Coro Mbay lii leer na Cheikh Ndiaye Naar bi ma la fekkee leer na Papa Touba Ndiaye sama waa ji Papa Touba Ndiaye kii sama waay la Coro Mbay bi ma ñëwee rari teral na ma def nga lu baax Coro Mbay moom mooy yaay Abdoul Aziz kon du be Abdoul Aziz Malick Dabakh gaay gaal ga suuf na kenn wasaay na xel mi dem ci maam Aziz suba saa di ñaan bay ñaanal gannaaw yee Coro Mbaay aga dee bay dem ba wax gi te nga looy rax ndeysaan ndeysaan dégg nga loolu waaw moom mooy yaay Aziz neex a fekk rari ndeysaan ndeysaan suba saa kon di ñaan day ñaan bay ñaanal gannaaw yee maanaam ak a bëri woon yërmande Coro yaa baaxi maam ñaanal ma ndeysaan gaay Coro Mbay Coro Mbay borom rali ma ngi cam ba benn ba cam yow Coro Mbay yaayu Aziz me ba fekk rale Coro Mbay waa dëgg la sama copain Pape Touba Ndiaye waa direct Facebook nag amul appel parce que MSN bi maa ko kii noonu quoi bëgguma sax gars yi dama ci woo parce que live bi day yàqu mais incha allah après xam naa sama appareil bii nii après dinaa installé fii MSN def si sama Facebook MSN nga xam su may live si benn appareil bi jël bii nii di ci wuyoo quoi mais xam naa dans quelques instants rek yokku leen ñaan rek incha allah instant bii nag ñu ngi suñu cëppaandaw émission tàggatoo ak yéen di leen jox beneen numéro ba tamit ndeysaan beneen dimanche incha allah bu ñu yàlla mayee ruu yi may ñu fekkee yi ñëw tamit defaat live fan direct ci émission Ndongo Lo ba faw xam naa beneen dimanche rek dañuy daal di tàggatoo beneen dimanche ak beneen numéro ñëw defal leen émission Ndongo Lo ba faaw waaw yaa ngi en l'écoute Pape Touba Ndiaye sama xarit taal seen salu yi waaw incha allah xam naa beneen dimanche di lancer appel nag di sensibiliser feebar boobu ndeysaan nga xam ne moo ñu dal waa àdduna beeg ñëpp ndeysaan ñi mu jot a laal tamit yàlla naka yàlla wéral bu baax a baax a baax nit ñi tamit gën a farlu takk masque yi sol gants yi di raxas loxo yi mu set ku nekk boo xëyee nekk sa waar mbaa nga am looy dox boo ko doxee bu jeexee rek rentre chez toi rester chez toi wax dëgg fa yàlla. waaw Cheikh Tidiane Diouf maa lay ziar di nuyu sama tante di nuyu tamit ndeysaan sa chéri tubaab bi xam naa nag xaw ma turam mais bindal ma ko après ma béggee ko Cheikh Tidiane Diouf mon ami je te salue passage Cheikh Tidiane
mon ami depuis longtemps, hein. Cheikh Tidiane, comment tu allez? Vous allez bien? Le bëgg baax Cheikh Tidiane Diouf sama xarit ndeysaan Cheikh Tidiane borom Parcelles. Vraiment je te salue passage avec madame là, avec ta madame là, vraiment maa lay nuyu bu baax a baax waa Demba Sall ngaare doomu ndeyu Pape Diouf la Demba Sall maa lay ziar doomu ndeyu Pape Diouf maa lay ziar yaa ngi en direct sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international, la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo. Sénégal benn télé la am muy télé Ndongo Lo, la télévision autrement de Ndongo Lo, chargé de mission dëggal jubal leeral télévision bi jiitu loolu yàlla def wax dëgg fa yàlla. waa Diagne mi ngi bind merci beaucoup Bëgg Ndongo leen fa wax dëgg la yéen maa lay bëggee Diagne lépp yow la yow moom waaw. waa Cheikh Tidiane waaw mu ni Sylvia mi ngi tudd Sylvia Béatrice Godaay. Sylvia Béatrice vraiment moom mi ngi dëkk fan sax fa la nekk. ah ok yaa ngi France waaw vraiment aujourd'hui je salue Cheikh Tidiane Diouf, chérie Sylvia Béatrice Godi, vraiment je te salue passage en France. Comment va là-bas? Vraiment vous allez bien là-bas? Vraiment je lance appel, je sensibilise avec la maladie coronavirus. Vraiment te jënd prothèse. Vraiment je dis coronavirus dégage, coronavirus dégage vraiment à tout le monde. Vraiment nous sommes des fans de Ndongo Lo. Nous parlons anglais, nous parlons français comme je le sens, vraiment avec fierté, hein? Cheikh Tidiane mon ami depuis longtemps, depuis Parcelles, vraiment Cheikh Tidiane Diouf est un homme qui aime vraiment Ndongo Lo, vraiment Cheikh Tidiane Diouf mon ami depuis longtemps. Je te salue avec ta madame, avec ta chérie Sylvia Béatrice, avec ta madame. Vraiment je te souhaite bon week-end, vraiment je sensibilise, je lance appel. Dieu nous a aidé tout le monde et Dieu nous a protégé sur ce maladie coronavirus Covid-19. Vraiment je dis Covid-19 dégage, Dieu nous protège. Cheikh Tidiane Diouf, je te salue passage mon ami depuis longtemps avec ta chérie Béatrice, Sylvia Béatrice. Ok. Ah ok, il est Argentine même. Ah ok, il est Argentine. Oui, Béatrice, Sylvia Béatrice. C'est une nationalité Argentina. Wow, vraiment tamit yo hablo espagnol. Parce que yo soy un fan de Ndongo Lo. Yo hablar tout lango. Wow, vraiment de verdad yo soy feliz. Cheikh Tidiane Diouf, mi amigo Cheikh Tidiane Diouf. Yo te soy feliz. Cheikh Tidiane Diouf, buenos días. Cheikh Tidiane Diouf, mañana. Yo soy contento vraiment. Mi amigo, mi amiga Sylvia Béatrice. Yo te soy feliz, vraiment. Je suis passage Béatrice, Sylvia, vraiment. Cheikh Tidiane Diouf, Sylvia Béatrice. Adiós. Mañana por la mañana. Adiós. Mañana por la mañana. Vraiment. Buenos días, Sylvia Béatrice. Yo soy feliz, Sylvia Béatrice.
Adios mañana jaajëf man tamit maa ngi koy bëgg bu baax a baax. Buenos días Silvia Beatriz. Buenos días. Yo soy feliz. Yo soy contento. Yo soy contento vraiment. Silvia Beatriz, yo soy contento. Mi amiga Chetian Diouf, yo soy contento. Buenos días. Mañana por la mañana. Adios. Waaw mbokk yi ndeysaan ñun moom gis nga rek ay fas ndongo lañ léegi laa doon bëggee di nuyu bu baax a baax Chetian Diouf chéri Silvia Beatriz nationalité argentinien ma koy bëgg baax a baax ñu ngi Dakar ma leen di bëgg baax a baax di leen bëgg ñoom ñëpp di wax nag à l'instant nii ñu ngi suñu cëppaandawu émission fii la ñuy yemandi xam naa du ma gën a parce que maa ngi gis gars yi ñu ngi ci online bi seetaan waaye tamit lu neex du doy dañu koy dog ba beneen yoon xam naa fii la ñuy ñëw tàggatoo ak yéen tey nag kontaan naa trop parce que wax dëgg yàlla tamit booy def émission Ndongo Lo ba tamit nasaraan nekk en direct nekk argentinien nekk ba Argentine di la seetaan di bëgg Ndongo Lo loolu da nga siy kontaan vraiment waaw ba tax na man tey kontaan naa trop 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 trop. Demba Sall waaw maa lay bëggee Demba Sall président fans club de tous les fans de Pape Diouf wax dëgg yàlla gis naa liggéey bi rafet bi ngay def yàlla na yàlla gën a bàyyi tamit ak Pape Diouf parce que affaire yi noonu la. waaw liggéey rek waaw di wax tamit xam naa damay ñëw rek indi leen benn sama tàggatoo ko nag ba ndeysaan beneen dimanche lu neex du doy ba beneen dimanche ak sama gaay yi ngeen bëgg bu baax a baax. Abdou Khadir Diagne fi leen tàggatoo nag maam Cheikh bi ndeysaan waaw mu ni kon yéen demee saa su nekk tous les dimanches émission Ndongo Lo ba faw fii lay ñëw na defal leen live fan direct ci chaîne STO bu Ndongo TV international bi waaw Abdou Khadir maa ngi la bëggee mais Abdou Khadir yow da ngaa ñëw fekk ñuy tàggatoo da nga ñëw fekk ñuy tàggatoo waaw gis nga rek Demba Sall bëgg naa émission bi di ko def tous les jours di ko def sax chaque semaine 2 fois mais xam nga problème temps rek mais incha allah loolu dinaa ci bàyyi xel dinaa fexe def la tout di ko def samedi ak dimanche waaye xam nga incha allah naa ci xool daal mais chaque dimanche laa ko faral def mais Demba Sall maa lay bëgg baax a baax nekk ku ñàkk yaan gis naa nga bind nii mais def ko 2 fois par semaine waaw dëggal ndeysaan waaw après naa ci jéem xool yow moom maa lay bëgg baax a baax Demba Sall di bëgg tamit grand Njàmbe nga xam ne moom sama grand la ndeysaan ku baax Njàmbe Guèye Njàmbe Moussa Giraan maam Baara Massa Ngor di nuyu tamit grand Pape Diouf ma koy bëgg baax a baax parce que affaire loolu la ndeysaan caato waaw lu neex du doy ndeysaan waaw il faut ma dem ndeysaan waaw Abdou Khadir Diagne maa lay ziar Diagne naar maa ngi gis Abdou Khadir Diagne mu ni bañal ngir li nga bëgg Ndongo Lo ndeysaan bañal ngir li nga bëgg Ndongo Lo waaw maa lay bëggee Abdou Khadir Diagne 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 yaa bëgg Ndongo Lo ba moo waral su may def laay fantata nga dugg waaye lu neex du doy dañu koy dog ba beneen yoone Abdou Khadir Diagne waa Abdou Khadir Diagne partager xam naa après bu ma daaneele nga dugg bëgg Ndongo TV international ci YouTube bi nga man faa am émission bi live en direct waa ndeysaan Abdou Khadir Diagne nag waa gis nga rek lu neex du doy lu neex du doy lu neex du doy lu neex du doy il faut ñu ñëw rek ndeysaan dagg ko fii dagg émission bi fii ba beneen numéro beneen dimanche ñu ñëw rek àggale émission bi beneen dimanche rek xanaa tamit sama dernier cadre rek nga xam ne damay daal di jóg jox leen solo logo studio bi après jeexalee foofu sama dernier cadre mooy
maa ngi ñaan yàlla di ñaan yàlla wax dëgg fa yàlla waaw Mamista Mendy maa lay ziar Mamista Mendy yaa bëgg Ndongo Lo wala Ndongo Lo la bëgga mu ni bu leen ak Mbaye Thiam marché ti leen dinaa la teral ndeysaan waa Abdou Khadir Diagne yow loo wax Abdou Khadir Diagne daa mel ne bind na mbir de nee na boole naa la ak Mbaye Thiam marché ti leen waa dëgg la Abdou Khadir Diagne waaw Abdou Khadir Diagne doomu nday Mbaye Thiam waa dëgg la nga ni man lan nga ni boole nga ma ak Mbaye Thiam waa loolu dara Mbaye Thiam moom sama seex la waa dëgg la ndeysaan Mamista Mendy maa lay bégg waa gis nga gars yi da ngay tàggatoo bëgg a dem sax gars yi dugg xam nga jox lay mbir mais Abdou Khadir Diagne Mbaye Thiam mën nga tudd ko borom marché leen Mbaye Thiam sama xarit la sama seex la sama doomu nay la koo koy séeri nday faatu ma lay wax tamit ne ndeysaan Mbaye Thiam bi nga tudd kooku mooy le porte-parole de tous les fans de Ndongo Lo du groupe VIP Mame Cheikh Niang Family yaakaar naa Alhaji Cheikh Naar mi président yi moom xam na loolu Mbaye Thiam nekk ku baax nga xam ne saan man ak moom ndeysaan tamit lu yàgg dëggal daal ma koy bëggee tamit ak soxnaam waaw kon Abdou Khadir Diagne dégg naa la nee nga boole naa la ak Mbaye Thiam marché ti leen dina la taral waa dëgg la Mbaye Thiam moom na am jàmm rek Mbaye moom sama geneen la sama xarit la waaw moom bëgg Ndongo Lo la wax dëgg fi yàlla su may nekk fii wax bëgg Ndongo Lo sax fi laay fanaan waaw bala tamit sama dernier kàddu li may tëjee rek di ko tàggatoo gars yi may wax ne ndeysaan nañu gën a farlu gën a vigilant di raxas loxo yi mu set waaw Abdou Khadir Diagne loo bindaat nga ni nee ko rek Diagne Naar gani la wala Chérif Diagne sama doomu ndey la ndeysaan waa dëgg la Diagne Naar waaye amal jàmm rek xam naa après soo paree live sax ñu jokkoo incha allah amal jàmm maa ngi ñëw daaneel nii parce que maa ngi pare live nii xam naa su ma paree live Diagne Naar su ma paree live après incha allah daañu jokkoo su ma paree live rek naan jël PV ñu jokkoo yow moom amal jàmm rek yow ak waa Tile rek ñëpp Diagne Naar borom gëni laay Chérif Diagne Naar dëgg la amal jàmm may wax tamit nañu gën a vigilant rek yàlla dàqal ñu jàngat yooyu di coronavirus yàlla mësul ñu ci dàqal ñu ko bu baax a baax mu soriñu naka dàq nag ci frontière yëpp nag naka dàq ci monde bi dàq ko fépp Sénégal nag ñu gën a góorgóorlu rek gën a vigilant tamit raxas loxo yi jéem a góorgóorlu rek yàlla aar ñu yàlla musal ñu bu baax a baax te nag sama dernier kàddu fi may tëjee rek mooy artistes yi musiciens yi ma leen lancé appel bu baax a baax kuy wayeti coronavirus rek na nga ko gën a jël au sérieux fexe wàccee waaw ndeysaan maa ngi gis Mour Assa Ndiaye maa ngi lay ziar Abdou Khadir waa garab ab naa jël numéro bi Souleymane maa lay ziar Souleymane Keita naa jël numéro bi amul problème xam naa sax dara mën nga ma woo ci 77 421 39 74 waaw loolu dara yow incha allah daañu jokkoo Chérif Diagne borom marché ti leen waaw ba tamit may wax di lancer appel ni rek gars yi nañ gën a set rek nañ gën a set gën a góorgóorlu di takk masque waaw Mamista Mendy amal jàmm waaw sama dernier kàddu rek may wax ne dañuy takk masque yi vraiment tamit di raxas loxo yi mu set di gën a farlu di fexe sàlloo set wax dëgg fa yàlla tamit te nag li gën a am solo mooy nag ku nekk fa nga nekk rek na nga fa toog ku nekk fa nga nekk na nga fa toog parce que lii du lu yàgg buñ góorgóorloo sàmmanteeg sart yi rek pendant ab diir bu ndaw rek incha allah mbir mi jóge fi ñu delluwaat suñuy activité lépp di doxaat ñu mën di dem wala neexee yendu Dakar fanaan États-Unis fu ne foo bëgg a dem mais du lu yàgg xam naa ab diir rek incha allah may bëggee ñëpp di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu may nuyu mbokk yi bu baax a baax xam naa lu neex du doy
ma ñëw nag jox leen studio bi rek parce que instant maa toogoon nii mais ma ñëw jox leen studio bi nii jox leen live en direct studio bi studio baa ngi nii studio bëgg ndongo xam naa su ma juumalee sax Cheikh Diagne naan xam na émission studio bi xam nga rek ndeysaan ñun bu ñuy def live en direct dañuy def toog bi nii waaye tey ndeysaan bu nee bay tëj rek après fii lañuy tëjee ci studio bi instant bi maa ngi ci studio bi nii live en direct xam naa ne instant bi nag fii laa tëjee fii laa tàggatoo ak gars yi waaw may bëggee bu baax a baax Abdou Khadrou Diagne ma lay bëggee bu baax a baax de jaajëfal Mami Stan Mendy sama njaago bi maa lay bëggee bu baax a baax di bëggee woon teg tamit ndeysaan ñu nekkoon ci online bi ñëpp maa leen di bëggee di nuyu nag sama chéri Astou Ndiaye maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax di nuyu ñëpp di wax ne xam naa fii nii cëppaandoo suñu émission rek waaw incha allah tamit beneen dimanche bii di ñëwaat ngeen xaar ñu dimanche bii di ñëw incha allah tamit ngeen xaar ñu à partir de 4 heures rek émission bi dina tàmbali émission bi nag mi ngi tudd Ndongo Lo ba faw chaque dimanche day am chaque dimanche day am parce que ndeysaan xam nga suñu jot mayuñu sax yenn affaires yi mais chaque dimanche rek day faral di am muy émission Ndongo Lo ba faw xam naa nag fii la ñuy tàggatoowee rek di wax ne incha allah si kàttanu yàlla ba beneen dimanche mooy jox gaa yi dig daje di jox gaa yi tàggatoo di jox gaa yi baay di wax tamit ndeysaan nañu gën a sàmmanteeg tamit ak sarte yi rek jéem a raxas loxo yi jéem a góorgóorlu bu baax a baax rek ci wàllu cet gi incha allah ba beneen dimanche. waa Diagne Naar waa gis nga studio baa ngi nii Diagne Naar waaw yaa ngi bind sama studio bi baa ngi nii waa sa studio baa ngi nii waaw sa studio baa ngi nii def live en direct nii rek boo xam naa ne dañuy def dig daje rek ba beneen dimanche ci kàttanu yàlla ñu ñëw rek dajawaat fii ci studio bi dajawaat tamit fii ci page Facebook bi àndandoo ak yéen rek defal leen live ak direct seen émission Ndongo Lo ba faw di ci synchroniser nag ak Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement télé bi jiitu télé kaddu ahlu Ndongo Lo bi ñëpp mooy télé boobu waaw di bëggee ñëpp nag di nuyu nag ñëpp waaw di ki ma gis nag mooy di ko tëjee mooy sunu sëriñ Dame Diouf lambaay ma koy nuyu tamit di ko wax tamit wér-gu-yaram di ko ñaanal Jili Ñaa di ko ñaanal tamit tons Jili Mbay Fall di ko ñaanal waa France waa Paris waa Mauritania seen nuyoo ci loxo Cheikh Diagne Naar laa koy teg di ko wax mu séddale ma ko ñëpp daal jot si waa marsati leen sama nuyoo ci loxo Mbay Caam laa koy teg di ko wax na ma ko joxal Abdou Khadrou Diagne Serif yow moom sama waay nga incha allah dinaa la seet si daa ñu gisee waaw incha allah heure boo ma jaar rek naa jaar seet si la ñu toog waxtaan amal jàmm incha allah tamit di la nuyu di nuyu waat leen gi ñëpp Mami Stan Mendy maa lay nuyu di nuyu nañu fi jaaroon ñëpp ñoom Amina Diouf ak ñëpp daal ñu may suivre Baye Diagne Naar alaaji ñaari yoon l'ambassadeur Ndongo Lo macha allah maa lay bëgg baax di la nuyu di wax tamit yàlla def jàmm Mauritania def ko Sénégal def ko ci monde beeg ñëpp coronavirus dégage yàlla ñu yàlla musal ci coronavirus yàlla na jeex tàkk ci Sénégal sama dernier message may wax tamit artistes yi sénégalais yi bu ñu woyee di coronavirus nañu wàññi accords yi woyee ko nu sérieux parce que mbir mi nu sérieux la mbir mi musique wala woy ko du ay théâtre wala ay genre comédie nit ñuy ree parce que mbir mi sérieux la te ku mu dugg ni la ca rax rek di nga xam ne affaire bi dugg waaw may bëggee ñëpp nag di wax ni quand c'est important c'est sur la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo chargé de mission dëggal jubal leeral la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo télé bi nekk ca kaw macha allah di bëggee ñëpp Diagne Naar maa lay bëggee kon gars yi dig daje bye ciao ba suñ beneen numéro jaajëf gars yi Mami Stan Mendy jërëjëf Cheikh Diagne Naar jërëjëf Abdou comment dire ñi fi jaaroon Abdou Khadrou Diagne jërëjëf Souleymane Keita jërëjëf Modou Asta Ndiaye ndeysaan ak tamit ndeysaan Demba Sall Ngari Cheikh Tidiane Diouf su ma limee fi laay yàgg fi laay juum kon bëgg naa ñëpp dig daje bye ba beneen numéro beneen dimanche ci émission Ndongo Lo ba faaw nii la demee saa su nekk di bëgg gaa yi kon gaa yi jaajëf ba beneen numéro fii ci studio Bëgg Ndongo fii ci télévision Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo kon ciao gaa yi